حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه. bokki gannaaw bu nu sante sunu borom yàlla subhanahu wa taala julli ci ndawam la sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp ragal yàlla di leen ko dénk. ñaari ajuma yi jàll yépp noo ngi waxtaane àddina ji nga xam ne ci lanu sunu borom yàlla subhanahu wa taala indi gannaaw bu mu fi indee sunu maam aadama ci njuumtelum defoon biir aljana ba mu fay nekk moom aadama yàlla warluloon na ko ñeenti yëf yoo xam ne du ca def benn coona. mooy du dox ngir wut lum lekk, du dox ngir wut lum naan, du dox ngir wut lum sol, di dox ngir wut kër goo xam ne si da koy fegal ab jant. inna laka allaa tajuu'a fiha wala taara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. ñeent yooyu yëpp nag bi ko sa borom yàlla na too mu ñëw àddina daanaka mu kër jëpp ci ñeent yooyu mën nañoo wax ne ci la nekk. doo xiif yow sa jëm bopp, doo mar, doo raflewu, waaye da nga am foo dëkk. sa njaboot itam noonu. bi ko borom bi indee fii ci àddina muy ab dénd bu yaatoo yaatu mu wéet lool sunu borom yàlla daa bañ a dagg digganteem ak moom. loolu moo tax mu wàcceel ko li ñuy wax ak njub, xamal ko ne ko njub gii de boo ci toppee fii nga dëgmal doo am loo fay ragal, li nga wan ginnaaw itam ak li muy neex neex doo am loo cay tiisu. fa man ittabaa hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. bokk jullit yi noo ngi doon waxtaane xeebu goo xam ne àddina xeebu na ko. noo ngi doon waxtaane ñàkk solo goo xam ne àddina ñàkk na ko solo. ànd ak loolu muy xeebu ànd ak li muy ñàkk solo noonu la mën a wore doomi aadama yu bëree bëri ndax daa rafet, ndax itam daa fees dell la ki bànneex. sunu borom yàlla subhanahu wa taala ci alquranul karim waxtu wu nekk mi ngi nuy jàngal loo xam ne buñ ca delloo, buñ ca sukkandikoo, buñ ko defee mu nekk cëslaay du na am benn jafe-jafe ëllëg yawmal qiyaam. ay tomb lañuy jéem a tudd fii ci xutba bii, tomb yoo xam ne dana dimbale ku nekk ci biir àddina. xam ngeen ne géej ku cay dugg léeg-léeg ñu am yu ñu la jox yoo xam ne mën naa am sax nga génn géej te doo am jafe-jafe, waaye nag loolaa gën a wóor, yor ko daa gën a wóor. noona itam sunu oto yi donc boo ci di dugg da nga fekk ñu def ca loo xam ne looy laxasoo lay doon, ñu ñuy wax ak ceinture. lu tax mën naa dem ba wàcc sax du jafe-jafe du am, waaye nag bu demoon ba jafe-jafe am dana la dimbale ca loola. suñu borom yàlla subhanahu wa taala def noo dimbale ci àddina naka lañu fiy jaare ba jàll mucc. kenn ngi nii ci kilifa yu mag yi ci lislaam muy alimaamu Shafii day wax ne inna lillahi ibadan fatuna taraku dunya wa xaaful fitana. mu ne yàlla day am na jaamam ñoo xam ne ñu xellu lañ, ñu rëy ay xel lañ. ñooña mooy ñan? mooy ñi nga xam ne dañoo feggal àddina, ragal fitna di leen fi dale ju leen di gàllankoor ëllëg yawmal qiyaam. jaam ñooñu nee na biñ ñëwee xool àddina xalaat ci, xool njëlbeen gi ak mujj gi, xool ñi kawe ak fa ñuy mujj, xool li taaru ak fa muy mujj, ñu xam xel ne lu waay barile lu waay gudd aw fan, lu waay jekku àddina da ngay xëy rek génn àddina ñu daal di lay jël yóbbu la ca armeel ya. ñu xam xel ñoom ñu xel ñoo ñeena fii du ak kër, ñu daal di jël àddina def ko mu nekk ak géej muy am lëgg mu rëy. ñu daal di wut nag gaal goo xam ne moo leen di dimbale ci lëgg moom yi ba duñ lab, mooy saalihul amal, mooy jëf yu baax yi. tomb bi nga xam ne sunu borom yàlla daf nu ko fàttali daanaka mën nañu wax ne mooy
tomb bi ëpp solo ci àddina boo xam ne dana la dimbale fii ci àddina dana la dimbale àllaaxira dana la dimbale ci àddina ndax ay jafeñ-jafeñ yu bëree bëri yàlla dala koy teggil mooy ragal yàlla subhanahu wa taala dana la dimbale àllaaxira itam ndax àllaaxira la fa gën a am solo mooy dugg àjjana te àjjana jooje borom bi neen ñi ma ko waajalal mooy ñi ma ragal moo tax yàlla ci alxuraan mu ne wa tazawwadu rikk waaye na ngeen yóbbulu na ngeen yalfandu maanaam kuy tukki day yalfandu day wut ab yóbbal loo xam ne man ngaa dem ba jëmme ci ba ca yoon wa nga soxla ko waaye lii moom da nga koy soxla ci yoon wépp da nga koy soxla ci yoon wépp muy ragal yàlla borom bi nee na yóbbal ba ca gën mooy ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa te lii yàlla nga ko doon waxee ci siyaaqu ñu doon aji ñoo xam ne dañ doon aji bañoon a wut ab yóbbal ndax nee nañ ci néegub yàlla mi joxe xéewal yi fa lañ jëm borom bi ne aha yóbbulu leen de ndax jàpp ci asbaab yi jàpp ci sabab yi da caa bokk waaye nag ànd ak yóbbal boobu nga xam ne moom ngeen di yor bu ngeen xiifee di ko lekk su ngeen maree di ca naan am na beneen yóbbal bu ëpp solo boobu mooy ragal yàlla subhanahu wa taala kon daa mel ne bu ñu jàngee laaya ji day mel ne yàlla lim nuy jàngal mooy yéen ñëpp yéen a ngi ci ab tukki nag bu fekkee ne ba nga xëyee ba léegi yaa ngay dox ba léegi yaa ngay dox ku la gis war naa xam ne yaa ngi tukki war naa feeñ ci yére yi nga sol ci dand gu mu dand ci fagg goo fagg yow sa jëm bopp ak fënd goo fënd ku la gis xam ne yow mi yaa ngi ci ab tukki waaye tukki boo xam ne ku la gis day defe ne maanaam tukki woo loolu wax dëgg yàlla doy na waar lool ni nga xamee ne ab tukkikat mën la ñàkk ab yóbbal ci tukki addina yii dong danga gis koo xam ne ci ab tukkeem dong dana ko waaj ñaari fan daa ba ñetti fan yoo xam ne ngir bañ fee fàtte ci fii mu nekk dara rek mooy tax léeg-léeg sax ñu dab ko ba ca yoon ne ko am na loo fàtte mu wàññeeku waat ngir bëgg fa mu jëm mbooleem lam soxla mu man koo am man koo yóbbaale feenu jëm nag muy àllaaxira yóbbal ba ëpp solo mooy ragal suñu borom yàlla subhanahu wa taala ragal yàlla yére yi nga xam ne moom la ñuy sol nga xam ne moom la ñuy wàllee ci mbooloo ku ko yóbbu ci mbooloo boo rafetee nit ñi siggi xool la yàlla ne ne yére yooyu da am na solo waaye am na yeneen yére yu ko ëpp solo yaa bani aadama yéen doomi aadama yi man yàlla day maa leen wàcceel ay colka yu ngeen di sol di ko taaroo qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum nga xam ne ya nga xam ne bu feeñoon ci seeni cër mu naqari leen yére yooyu ñoo ñëw suturaal ko yuwaari sawaatikum warisha am na yeneen yére yoo xam ne sax day dolli ab taar rek mbaxanaa nga ci biir ay weere nga ci biir ab montre nga ci biir risha mu ne wa libaasu taqwa dalika xayr ànd ak loolu lépp nag col ko gi nga xam ne soo ko solee kenn mën na ko bañ a gis waaye boo waxee ñu xam ko boo jëfee ñu xam ko mooy col ko ragal yàlla borom bi nee na col ko ko de moo gën dalika xayr ajjana mbokki jullit yi sunu borom yàlla nee na ñi ragal yàlla ko moom ñoom ñoo fay texe buñ ne dañuy wàcce ab jant yowmal qiyaam ñi ragal yàlla dañ ciy mucc buñ ne dañuy gaaral ci kanam doomi aadama yépp sawara wa burizatil jahiimu xamal ne su boobaa ñi ragal yàlla mucc nañ ci moo tax borom bi nee na wal axiratu inda rabbika lil muttaqin mbokki jullit yi ragal yàlla daa noppale fii ci àddina noppale alaxira fii ci àddina xat-xat yoo dugg yàlla génne la ca wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja léeg-léeg wërsëg ci boppam jaarale ci wet goo xam ne wala ñëwale la ci wet goo xam ne yow sax jortoo ko woon wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ragal yàlla borom bi nee na day yombala nit ki ay mbiram wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra say mbir du tag fenn ndax yàlla ci boppam moo koy lijjanti ragal yàlla mooy sababu nit ki mën a dund ci barke nag moo gën a foor moo gën a gànjaru li ñuy wax bari le barke boo koy dund yow sa jëm bopp da ngay xam ne wax dëgg lii may dund moom du sama am borom bi nee na dëkk yu mag yi ak sax dëkk yu ndaw yi su doon ne dañoo gëm yàlla te ragal yàlla borom bi neen danaa leen ubbil ay barke ci asamaan ak suuf walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard loolu moo tax état islamique yi nga xam ne dañ daan jaar fii ci àddina ña nga xam ne ñoo ko daan jiite daa bokkoon ci seen programme mooy ga nit ñi ci ak ragal yàlla yombalal leen ak ragal yàlla jàkk yi yaatu lool jàngalekat yi yaatu lool
diglekat yi ñiy digle lu baax ak di tere lu bon yaatu lool lu tax loolu dañoo bëgg a yombalal doomi aadama yi ak ragal yàlla waaye warab yi nga xam ne dañ fay defee lu bon fa ñuy naane am ñollu fa ñuy jaayee seen bopp ñoom jigéen ñooñee daanaka danaan seen ndaw doo ko gis sax ci réew mu ñuy jëfandikoo lislaam doo ko fa gis lu tax ñu jiite dañoo xam ne yii day gàllankoor barke suñu borom yàlla yi di wàcc moo tax daa war a bokk ci programme ñi nga xam dañoo jiite jullit ñi mooy ñu néewalal leen ay mooy yàlla nga xam ne man ngaa wala yaasu billaah seytaan mën na laa man sax ngay wër ngir bëgg foo defee ak mooy yàlla waaye doo ko gis bu yàggee da nga daj da nga tàyyel delluwaat ci topp sa borom yàlla subhanahu wa taala borom bi nee na ñi ragal yàlla dama leen a bëgg doy na sëkk borom bi nee na inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla daa bëgg ñi ragal yàlla borom bi nee na ñi ragal yàlla maa ngi ànd ak ñoom nañ xam xel ne ànd na ma ak ñoom laataa ma koy wax sax dana xam leen yéen ñëpp ne maa ngi ànd ak ñi ragal yàlla waalamu anna allaha ma'al muttaqin su ëllëgee yowmal qiyaam ba nit ñi di jéggi siraat lu ñu gàllale ci kaw jahannam borom bi nee na ña nga xam ne ñoo ma ragal rek lay musal thumma nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jusiya ñi ragal yàlla bu ñuy dem ci yàlla dañuy ànd mankoo def mbooloo mu mag yawma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda ñi ragal yàlla ñoom la yàlla dig àjjana tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya ñi ragal yàlla yàlla da leen di faral seeni ñaawteef jéggal leen seeni bakkaar ya ayuha alladina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum yéen ñi gëm yàlla su ngeen ragalee yàlla defal leen lu leen di teqaleel diggante dëgg ak neen yaj'al lakum furqana faral leen seeni ñaawteef jéggal leen seeni bakkaar ñi ragal yàlla ñooy ñi ñu wooye ay awliya mooy li ñuy wax ci wolof waliyu mooy ab xeej ji ku jege boroomam mooy ki ragal yàlla te gëm ko ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun yàlla neen ragal leen yàlla dëgg ragal yàlla yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaati kenn ngi ni ci saxaaba yi bi muy firi laaya jooju dane dëgg ragal yàlla day yombut mooy sax ci topp yàlla te doo ko mooy sax ci di ko fàttali ko te doo ko fàtte sax ci di ko sant te doo ko weddi benn yoon kenn ngi ni ci attaabi'un muy Talq ibn Habib nee na ragal yàlla weesuwut topp yàlla yi yàlla santaane nga di ko def ala nuurin min allah doo ko def di ci sukkandiku ci ay bidaa yoo xam ne dañ koo tër waaye da nga koy sukkandiku ala nuurin min allah lépp looy def mu nekk ak topp yàlla waxyu moo la cay gunge mooy lu bàyyi koo ci yàlla di alquran mbaa lu bàyyi koo ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ba noppi nag nga cay yaakaar tiyaaba yàlla bàyyi mooy yàlla te la la bàyyiloo mooy yàlla mooy ab texte la bu la war ne lii kat dañ koy tere nga bàyyi ko te fekk da ngaa ragal yàlla mbugal la ragal yàlla mën nañoo wax ne kon mooy xutubu raxa ka nga xam ne yàlla daf ko may moo xam daa gàddu peel ñu koy wooye ab baay peel wala sax muy ko day xëy di daaneel ay garab ñu koy fay wala muy yéeg ca garab ya loola moom su boobaa nattukaay ba mooy ndax ragal na yàlla wala ragalul yàlla ragal yàlla ci boppam bu xasee nekk ci doomi aadama su yeboo mu doon ab baypeel su yeboo mu doon ab ministre ba yeboo mu doon ku mën a doon ndegam ragal na yàlla rek muccukaay baa ngi noonu ragal yàlla du koo xam ne waxtu wu nekk rek yaa ngi koy gis muy jooy baax na de moom jooy ragal yàlla du koo xam ne soo gis yoo gisee ma ngay woor kay baax na lool waaye ragal yàlla mooy koo gis koo xam ne foo ko fekkee rek ma ngay topp ndigal yàlla yi ak di bàyyi tere yi borom bi subhanahu wa taala mbokk jullit di ñaareel ba kii nga xam ne dañ koo war a jëfandikoo fii ci àddina ngeen mën a mucc mooy jëf-jëf ju baax ndaw lu yàlla sa borom fonk jëf ju baax ay lim ko wax ci alquran walladina amanu wa amilu salihat lanudxilannahum fi salihin ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax dama leen di dugal ci gaañu baax ñi inna alladina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdawsi nuzula ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax ajjanay firdawsi laa leen di faye alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum texe ñal leen wa xusnu maab mbokk jullit yi jëf ju baax ngir mu mën a nekk jëf ju baax ci lislaam ak ngëm a koy lal gu wér gu kenn koojut ixlaas def te yàlla rek tax topp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te la ngay def kon jëf ju baax boo ci góorgóorlu itam nga moytu yi nga xam ne dañ koy mën a yàq seytaane dafa bari liggéey bokkaale yàlla bu àndee ci jëf ji du dem sax moom jëf ji moom fa nga xam fa nga ko jëfee rek fa la yem maanaam yëkkatiku ndax jëf day yëkkatiku ilayhi
yas'adu wal amalu salih yarfa'u man kaana yuridu al-izzata fa lillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u jëf ju baax ci boppam day yëkkati ko di dem waaye jëf ji nga xam ne daa ànd ko bokkaale yàlla moom daa demut fenn maanaam jëf jooju suñu borom da koo accepté wut ndax da koo sippi laataa muy dem fenn la in ashrakta la yaxbatanna amaluk kon loo jëf-jëf ju baax na nga moytu bokkaale yàlla loo bari ay jëf moytul di ci dugal ay bidaa mooy loo xam ne yonent yàlla Muhammad jàngale ko ay saxaabaam tañ bëgg ko tudde ak jaamu yàlla nga moytu loolu ndax ak bidaa du dem ca yàlla subhanahu wa taala mbaa bu fa demee itam pënd lañ koy def wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan mansuura njistal nga moytu ko bëgg nit ñi gis la boo dee joxe alal bëgg ñu gis la boo dee julli mbaa ngay woor nga bëgg nit ñi gis ko bu ko nit ñi xamul sax nga leen koy wax ak bu fekkee luy war a mën a gis na nga leen koy wan loolu itam musiba la yuraa'uuna annaas wa laa yadkuruuna allaha illa qalila def ba àggal kenn fekkiwu ko nga toog di ko waxaat te jubluwoo ci lu may rek ñu bañ caa jaare ngir naw la moo ne lii de maa ko fi def moo ne kii de maa ko dimbale moo ne kii de moom nekk ci ay xat-xat maa ko doon jàppale yooyu moom lu mu lay jëriñ laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha sarax yi ngeen di def borom bi ne bu leen ko yàq ci ñax di waxaat ñi ngeen ko doon defal maa leen ko defal budul koon ak man sallaaw kii de budul koon ak man ak lor doomu aadama léeg-léeg sarax yoo xam ne bu ñu la koy sarax indi caméra yi teg léegi-léegi nag mën naa am ñu di ko layale ne maanaam ña koy joxe lañ bëgg ñu gis ko waaye ña koy joxe ñoom itam xanaa joxe wuñ ko ngir yàlla rek su dee yàlla rek tax ñu koy joxe kay bu fekkoon dañ ko jaarale feneen sax du te nañ ci am yàlla ñoom dàqu mutlaqan waaye itam saxaluma ko mutlaqan ndax léegi dañ ciy lor ki nga koy jox léegi da nga koy lor ki nga koy jox wane ko ci internet bépp muy waajoo xam ne sànni yére sax taxul mu mel na war a mel mu jàpp ci ak buumum xar wala buumu nag ñuy wane ne kii kat ñoo ko doon jàppale nangam bu fekkee ne dañ caa jublu woon ko ñooñu day wax dëgg yàlla buntu boobu daal moom xam naa ne li gën a wóor moom mooy joxe te yàlla tax rek te jublu ci yàlla rek ña koy jox nag ñoom ñoo xam seen yéene loolu du ma ci dugg ndax yéen du ma ci dugg waaye daal kuy joxe da ngay joxe ngir yàlla te moytu lor ki ngay jox laa tubdilu sadaqaatikum bil manni wal adha noonu bul yàqaat sa jëf ji seytaan dafa bëri bu liggéey da ngay def ba àggal mu yàqaat ngay jëwaat nit ñi di toogaat di jëw nit ñi mën ngaa julli lool mën ngaa war lool waaye ni nga mën a jëw kenn daqu laa jëw ndax foo toog yaa ngi wax ci dara doomi aadama yi loolu mu lay jural mooy da ngay fayit ëllëg yawmal qiyaam ña nga doon jëw la ñuy indi ne leen kii kat wax na leen lu ngeen déggut mi ngi mel ne sama portable bii sama Wave ma yor ci 500000 yoo xam ne saa bu ngoon jotee damay envoyé gars yi rek damay jékki-jékki du ma gisati dara ci sama Wave bi yow yendoo julli yendoo woor sàmmal sa jëf ji bul toog di ko yàq di jëw sàmba baa nga jëw demba ëllëg yawmal qiyaam ñu jël la nga defoon lépp di ko verse doomu aadama nay sàmm ay jëfam te bokk na ci sàmm jëfam mooy moytu loolu nga xam ne mu lay joxe jëw benn bi ci topp mooy ay yor ay jikko yu rafet tey ak am solo ci lislaam ak am solo ci àddina yor ay jikko yu rafet ca na ngay waxe ca na ngay jëfe ca na ngay doxale doomi aadama yi ngay jëflante jikko ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal qiyaam ñi nga xam ne ñoo may gën a jege ci yéen inna min aqrabikum minni majlisan yawmal qiyaama yéen xeet wi ñi may gën a jege ci yéen yawmal qiyaam moo ñi ci gën a rafet ay jikko ñi ci gën a rafet ay jikko bu rafetee boroom nit ñi dañ koy xam nit bu génnee àddina te boroom jikko ju rafet la woon dana fi des ay ati at nit ñi di ko waxtaane bañ a doon boroom jikko ju ñaaw yawmal qiyaam bu ñuy peese ay jëf dara lu ci gën a diis ay jëf ju rafet jikko ju rafet amut yonent Yàlla Muhammad ne bu ñuy peese jëf yi amut lu ci gën a rëy gën caa diis jikko ju rafet jikko ju rafet nag daa bokk ci li la ci dimbale mooy pas-pas bu sell pas-pas fu mu yàqoo rek jikko yàqu xoolal al araayta alladi yukadibu bi diin xibaar ma kii nga xam day weddi yawmal qiyaam nga ne kooku kan la mu ne fa dalika alladi yad'u yatim mooy kii ba max jërim gis nga ba pas-pas ba yàqoo rek jikko ji daal di yàqu pas-pas bu baax day dimbale doomu aadama ci ay jikko yu rafet benn bi itam mooy ñaan yàlla yonent Yàlla Muhammad li muy baax dafa daan ñaan yàlla naan ko allahumma ahsin axlaaqi yàlla nga rafetal samay jikko benn mooy nag jihaad ak sa bakkan nag lu mel ne joxe jikko ju baax la de waaye bakkan day léeg-léeg day bëgg a téye de faaw ñu jihaad ak sunu bakkan yi ngir yenn jikko yi ñu mën koo jikkoo noonu itam ñuy xalaat jikko ju rafet ku ko yor fa ngay mujj ak jeexit ju rafet yi nga xam ne nga fi bàyyi
bokk na ca mooy leerloo alxuraan addina ku fi nekk di dund da ngay wut leeruk alxuraan nga di ko leerloo wa anzalna ilaykum nuuran mubina aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuura yamshi bihi fi nnaas nga xam ne addina li muy bari bari ak lëndëm am nga leer yow goo xam ne li fekk yaa ngi ci biir leer googee doo jàdd mukk doo daanu mukk te doo mëkk fenn muy leeruk alxuraanul karim fexeel ba lépp looy wax mbaa nga di ko jëf nga di ko delloo ci borom bi ci alxuraanam ji bokk na ci itam ngay jël faatu nga di ko bañ a fàtte lin dëkkal te duñ ko miin mukk mooy faatu fii buñ ci nekkoon di ci wax ni sax kenn ku ne day defee ne moroom moo koy njëkk def ka ca des fu ñu daje mukk fu ñu daje saa bu ñu daje rek doo yaakaar mukk même bu ñu doon rob nit sax ba àggal bay génn sax doo yaakaar mukk ne man maa cay topp jël faatu def ko ci sa kanam dana la dimbale ci lu bëree bëri wallahi am na yooyu ko xam ne yaa ngi da nga faatu yaakaaruma dañ ci dugg te adduna bi ni mu tëddee léegi jël ay alal leb ko te bi nga koy leb xam nga ne doo ko fay am na ñooñu lañ leen yoreel bu ñu leen ko joxoon ñu ubbiwaat beneen place wallahi te ñu leen ko yoreel ñu ci biir dëkk bi te yonent yàlla Muhammad bu leen fàtte ne ci lislaam ci njëlbéen ga buñ daa moo fante am néew li muy njëkk wax mooy ndax yor ne bor buñ ne yor ne bor mu ne sallu ala saahibikum jullee leen ko daal demu yoonam moom bor li muy gàllankoor doomu aadama ci biir bàmmeel nga mën a leb ay doomi aadama yu dul jeex triande ay nit yu dul jeex liggéey boo xam ne buñ ko fekkee mu baax buñ ko fekkee du baax loolu ndax yaa ngi jël faatu nga teg ko ci sa kanam ndax yaa ngi jël faatu nga teg ko ci sa kanam jël faatu teg ko ci sa kanam dana la dimbale ci ñi ngay jëflanteeg doomi aadama yi yàlla nee na am na ñoo xam ne dama leen a dimbale ba ñoom àllaaxira rek la ñuy fàttali ko inna axlasnaahum bi xaalisan dikra daar wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar bokk na ca mooy sellal bakkan yi yàlla kat ajjana bu leen foog mukk ne da koo jagleel ñu boy nit ñi sellal seen bakkan jannaati adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika jazaau man tazakka ajjana mooy payu ñi nga xam ne dañoo sellal seen bakkan sunu juróom-ñaareelu tomb mooy nag fexe ba nit ñi nga amal leen njariñ bañ a doon koo xam ne waxtu wu nekk yow nit ñi ñooy ñëw rek di la jariñ nit ñi mën nga leen a jariñ ak loo leen mën a jariñee donte da ngay xëy sax mbedd mi nga seetal ko mën nga leen a jariñ donte da ngay xëy sax wax leen kàddu yu baax waaye fa si yéene maanaa doon aw gàngal nga xam ne koo dëgg man rek day xam ne maanaa da nga ko bëgg a indi coona ñu bëree bëri mën nañoo liggéey ñu bëree bëri bu ñu duggoon ci àll bii mën a taxan matt ñëw jaay ko donte ñaar téeméer lañ ci am yóbbu ko seen kër waaye dañoo féetewoo laaj yéen ci yàlla ma xam ne buntu boobu kooku ubbi da ngay lekk te doo regg am na ñoo xam ne mu xasee ubbi buntu laaj ba keroog ñuy faat dañuy laaj rek laaj rek nga xam ne dignité bi nga waroon a am sax day dañ kon nit ki ci boppam daa bokk ci li koy dimbale ci àddina mooy mu fexe ba moom doon koy jariñ doomi aadama yi naam laaj mën la ñàkk léeg-léeg waaye la ngay laaj na jëm koon ci ñàkk gu wir goo xam dañ caa nekk yow sa jëm bopp loolu am nga sañ-sañ ci laaj wala ji ju la dal joo xam ne sa ngaa ne woon yoroon place mu xëy laaj am nga sañ-sañ ci laaj yonte boo am nañu wax ne mën nañoo laaj waaye nag am na ñoo xam ne mënuñoo laaj waruñoo laaj itam nag waaye ab laaj lañ jël def ko mu nekk seenub liggéey loolu daanaka xaw naa gàllankoor ñu bëree bëri daanaka ñu bëree bëri buntub laaj bi bëri na ci ñoom ba nga xam ne daanaka sax gàllankoor na leen daal ci gàttal tomb mujj bi nag mooy ñu xam ne ci tukki lañ nekk mbokk yi dañuy tukki de yàlla xam na dañuy tukki ca àllaaxira lañ jëm itam nag te foofu buñ fa àggee kenn ku ci nekk li nga doon jëf fii ci àddina la yàlla fay te jëf yi duñ tolloo wali kullin darajaatum mimma amilu wali yuwaffihum a'maalahum wa hum laa yuzlamuun beneen ba mooy lépp lu waay di def fii ci àddina nang ci ko def ngir yàlla rek loolu de ko ci yàlla dimbale moom da nga sakkanle lool ngay def ngir yàlla rek di ci sàkku nga neelu yàlla ak ngërëmam yabtaxuuna fadla min allahi wa ridwaana noonu la yàlla sahabarom melale sahaaba yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam tomb bu mujj bi mooy yéene ju rafet jiital yéene kenn ci boroom xam-xam yi ku ñu wax ibnu abi jamra dafa daan wax ne waditu newoon naa siiw gis ci boroom xam-xam yi koo xam ne jàngalewut fiq lu dul yéene boo ko fekkee ci jàkka ji buy jàngale du jàngale julli du jàngale woor du jàngale azaka waaye yéene ju rafet naka lañ koy defee loolu lay jàngal doomu aadama yi ndax nee nañu bëree gàllankoor bi ñu am ci buntu bi yéene la jaar mbokk jullit yi léeg-léeg gis jëf ju rëy ci bëti doomu aadama yi yéene joo xam ne daa laxasu ca biir te rafetut moo koy tuutal gis jëf ju tuuti lool ci bët yéene ju rëyal ko lool ndax yéen ñi nga xam ne ay jànkan ngeen du ngay gis téere yoo xam ne téere yu gàtt a gàtt lay doon naa ci tudd benn téere Laxdari téere bii borom di Abdurahman al Laxdari li ko jàng ci réew mi xaw ma ñaat lañ toll
ñi ko jàng ci addina bi nga xam ne moom daa mel ne mënuñoo ñàkk a jàng téere bi te téere bi li ci nekk mi ngi ci yeneen téere yi ban secret moo nekk ci maanaam jëmmi téere bi ba doomi aadama yi dëgmal ko secret ba weesuwut borom yéen a jëlaat selloon léeg-léeg gis romb jàkk ju réeréeréy ña fay dugg ñu néew lañuy doon gis jàkk ju tuut joo xam day fees waxtu nekk lan moo ko wóotalee mooy ña ko doon tabax yéen a jañ amoon yéen a jooju ngay gis noonu moo wutale nit ñi ñaari nit danañ taxaw ci seen sàppe bokk lu ñuy def bokk di rukkoo bokk di sujjóot waaye seen jëf yaa ngi soree ne asamaan ak suuf lu tax yéene yi ñëw bokkut yéene boo xasee rafet doomi aadama daanaka biti gi sax du bëreeti solo kenn ca ñu baax ña daa génn fekk daa benn yére bi am ko naan ko da ngaa benn sa yére mu ne ko waaye ci yéene ju rafet laa ko sole daa di muñ daa di jàll ne ko man ci yéene ju rafet laa ko sole bi ma koy sol damaa am yéene mu suturaal sama awra ni ma ko yàlla sante loolu moo tax su ma ko benn itam du am benn jafe-jafe bu njëkk ca salafu sax da nga daan wax ne ko kaay nga jullee néew mu tax xol ba yàgg ma daan te ngeen a far jàll rek ndax sama yéene moo ci sellut mooy lépp looy def na nga fexe ba yéene ju sell ab jullit sax soo ko doon may ndox na nga am yéene màndal ab jullit ndegam nit a màndal ab xaj dem ajana fa kay fa koy màndal koy wax laa ilaha illallah loolu bu xasee dugg ci sa dund gi léppay barke iyaalamillahu fi qulubikum xayra yutikum xayran mimma uxida minkum fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awabin ghafura yàlla na yàlla sellal sunu yéene yi yàlla na yàlla dimbale ci sunu yéene yi yàlla na yàlla dimbale ci sunu yéene yi innamal a'malu binniyat wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil